dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. géej gu yëngu ca port autonome bu Ndakaaru Le Quotidien lii la xëy xibaar ñu ci xëtam gu njëkk yëgalee ñu noona na liggéey ba daa wàññeeku maanaam bésub activité lañu fa nemmeeku. journal bi ne ANSD ko xayma natt booba lépp wàññeeku nag ci 11% du trafic yéenekaay bi ne ñàkk yami di déséquilibre seetlu nanu ko ci diggante exportation yeeg importation yi maanaam li ñuy jëlee ci réew mi di ko génnee jaayi bitim réew ak lay jóge bitim réew di dugg ci Sénégal. Tribune ne wàññeeku googaa ngi soxal weeru mars atum 2025 journal bi ne ci booba lépp weer lañu nemmeeku ne activité yi deltu na ginnaaw ci 11,3% bu nu ko méngaleeg weeru février yéenekaay bi ne loola nag la ko sabab mooy wàññeekub débarquement yi rawatina ak yi soxal pétrole brut bañ doon indi journal bi ne bokk na ci li gënoon a am doole ci produit yi doon dugg ci réew mi yéenekaay bi ne waaye ca wet ga embarquement yi daa yokk ci 28,6% maanaam téeméer boo jël ñaar fukk ak juróom-ñett yu teg lu ci ëpp di ay produits yu bawoo ci géej gaag yeneen ñu des ci géej géej. Tribune mooma di ñu xamal ne démb teg nañu loxo juróom-ñetti fukki nit ak ñeent yu bëggoon a war gaal dem bitim réew yéenekaay bi ne ña ngi leen jàppee ca Kayaar ca Parcelles Assainies Libération waxtu woowa naan ñu jàpp nañu fa élèves yu baree bari yu taqoon ci ab fraude yéenekaay bi ne lépp a ngi door ak tegug loxo ñaari élèves ca CM unité 18 fukki fan ak juróom-ñaar weeru juin bii ñu weesu yéenekaay bi ne réseau booba nekke ëpp na loola ab enquête commissariat Parcelles Assainies wone ne corriger épreuve composition classe 4e ba ña ngi ko doon partagé ci ab groupe WhatsApp bu ñu tuddee fuite 4e yéenekaay bi ne fukki élève ak ñaar teg nañu leen loxo diggante CM unité 18 19 ak 20 yóbbu nañ leen ca kanamu procureur démb ci àjjuma ji gardien wu CM unité 20 sax yéenekaay ba ne ca boobaleb din la bokkoon yéenekaay booba xabaar ñu it ne fanweeri élèves yiñ tegoon loxo ca Thiès ngir mbiram fraude it mujjee nañu leen a bàyyi waaye justice moom bàyyiwul mbiram préfongi bi ndax boobaleb journal ma nga ñuy xibaar ne ab information judiciaire lañu ubbi dénk ko juge 3e cabinet Ndiaw Kane ak Abdou Seck ñu gën ko xam ci Abdou Mati Seck yéenekaay bi ne mandat de dépôt nañu leen kasolan fanaan démb journal boobaak yeneen nit xabaar ñu ne premier ministre Ousmane Sonko bawoon na fi démb jëm si Le Soleil ne ay jéegoom yu njëkk la dox noona jëm ci coopération bu bees maanaam jëflante bu bees diggante Sénégal ak Chine njiital gouvernement bi bawoon Ndakaaru démb yéenekaay bi ne dana teewee forum d'été bu Davos Libération gis visite bu stratégique ne bu weesoo forum booba mu fas yéenee teewee moom Ousmane Sonko it dana waxtaane jëflante gi diggante Sénégal ak Chine waaye laas ba mu ko nattee daa gis ne booba lépp jëflante Sénégal daf caa amee déficit maanaam lam ca waroon a am yépp amu ko ca Walf Quotidien it mel ne ku gisee noona ne partenariat Sénégal Chine partenariat gagnant perdant la jox ca kàddu Mor Gassama économiste mi ne l'accompagnement chinois est pragmatique Doudou Sidibé expert ci wàllu relation internationale ne Sénégal moom li mu war a tey gën a seenu ci Chine gën koo itam yittewoo mooy wàllu transfert de technologie waxtu woowa Walf Quotidien ne xeexu biir bi tàmbali na ca Pastef la ko sooke di kàddu yi Guy Marius Sagna yëkkati jéebaane assemblée nationale ci mbir yu fay xew tey ci ndaan ka ŋàññ démb bokk na ci yoren wi waaye itam pasare alalu askan wi nu fa nekke ba ci njëndum oto gi El Malick Ndiaye nar l'évidence ne moo taxit gaayaa ngay dalee nu ne ca kawam moom Guy Marius Sagna mi enquête tuddee frondeur de l'intérieur yéenekaay bi ne lataa wuuteem ak Pastef ci mbir yi ñuy jox député yi te mu jàpp ne mënoon naa ñàkk moom Guy Marius Sagna it ŋàññoon nañ ko fi keroog ba mu laajee laaj yu doy waar xaw a nuru sax jéebaane ministre de l'éducation nationale ak ministre de la santé moom Guy Marius Sagna nag yéenekaay bi ne liyey estilam mooy alalu askan wi ku nu ko dénk na nga ko leeral ba mu leer nañ yor ko canam yu mu gën a selle ak foo mën a féete moo xam daa farag yow ci politique moo xam faruleen yéenekaay bi ne bu ŋàññi jotee moom Guy Marius Sagna amu ca xàjj ak seen taxawaayam booba nag moom Guy Marius Sagna yéenekaay bi ne gis-gis yu wuute la ca ñu bari am ba ci opposition bi opposant bi di Thierno Alassane Sall jamono jooje ca source am ma ngay dal ci kaw Ousmane Sonko gannaaw kaddu yi mu yëkkati bi États-Unis lankee jox visa gaynde jigéen yi waroon a dem Amérique waajal Afrobasket bi Thierno Alassane Sall ne Ousmane Sonko daa war a xam ne déclaration populiste yi muy def te jubluwu ci lu dul yëkkati dënn ci kanamu ay farandoom mën naa jural réew mi ngaañte yu rëy ci wàllu diplomatie mu ne dafa am nu nuy doxale kenn du jël li la naqadi saam ko ci mbedd mi ñépp xam ko gat sa it mu ne amu fa place Thierno Alassane Sall teg ca ne waaye dara bettu man ndax kàddu yooya mu yëkkati ni mu ko defee ak la mu wax ca boppam wonewul dara lu dul ñàkk mën di incompétence APR naan li nu ñor ñun fi mu ne mooy nanu publier bulletin statistique de la dette publique biñ ci mujjee fësal journal bi ne weeru juin la woon yéenekaay bi ne tegati nañu noonu pression ñoom
ñoom waa Alliance pour la République ci kaw gouvernement bi ndax gannaaw ba nu sàkko ñu fësal rapport trimestriel d'exécution budgétaire ba ministre bi ne ñaar fukki fan ak ñett weeru juin dana ko def. APR yi yëkkateeti na beneen dossier barki démb alxamis ci seen réunion secrétariat exécutif national ci la ñu sàkko ñu publier ci nu mu gën a gaawee bulletin statistique de la dette publique. Les Échos dinu xibaar moom ne dossier Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko jugati na yéenekaay bi ne rabat d'arrêt bee ko waral benn fan weeru juin bii di ñëw lanu koy atte yéenekaay bi ne mën a faluk Ousmane Sonko ci élection présidentielle bii ñu dëkkmal maanaam éligibilité moom la boobaleb atte soxal ñu des ak boobaleb yéenekaay bu nu yeggee beneen dossier pôle judiciaire financier mu soxal wàllu suuf coowal terrain wu njabootu ndem si yàlla ca ba jéen ca Ouest Foire journal bi ni moo tax pôle judiciaire financier di topp Omar Sy ak Boss SA Mame Boye Diao ak Abdoulaye Sow ñi ñu porté plainte lanu leen di toppe mooy escroquerie faux et usage de faux en écriture publique authentique présumé ca réew mi quotidien ministre de l'éducation nationale Moustapha Guirassy moom ma ngay artu élèves yi jëm ci bac ak BFEM ci tricherie gi mu ne ku nu ci jàpp yoon dina la topp ba noppi boo maywul danañu la dàq diir mbaa ñu dàq la ba faaw ci bépp école maanaam jàng dootoo ko mën a def jéego yu rëy yi Léopold Sédar Senghor defoon ba naroon na saafara diggante Israël ak Palestine Direct News moom la xëy di fàttali Sud Quotidien moom xëy ci njiitu Afrique yi bokk ci CEDEAO war a daje dimanche ji ca Abuja ngir juróom fukkeelu anniversaire u CEDEAO mooma journal bi ne askan yi nag ñi ngi déglu seeni njiit def ca dossier bu yaatu dellu si itam ci li naqadi woon réew yi génn ca CEDEAO mooma taxawal AES di Alliance des États du Sahel ñu dellu si ci Ndakaaru ak l'info mi nu yëgal ne suukar bu mokk kenn mënu koo teggat yéenekaay bi ne pénurie la maanaam ñàkkum suukar wala manipulation luy lamot bu compagnie sucrière sénégalaise joxoñ baaraam tuuma importateur yi ne lu ji njaaka ñooy njaak tuddee loola ñu def spéculation ne ñoom importateur yooyu danañu am lu tolloog 30 ba 40% ci bénéfice fi nga xam ne état day ñàkk ñaar fukki junni ci bépp tonu suukar bu nu jëlee bitim réew indi ci réew mi drépanocytose ak jéey yi muy def ci réew mi l'observateur jamono jooja moom la yitte woo yëgal ñu ne juróomi junniy gone amee nanu woowale wopp wu yéenekaay bi tuddee urgence sanitaire hommage di njukkal gi Youssou Ndour ak super étoile delloo Jimi Mbaye dogal l'observateur a nga nu koy yeggee journal booba ne boobaleb xew-xew nara mandargaal tey fête de la musique ñu jóge ci musique dem ci football ak record mi fësal ci xëtam gu njëkk ñeent ñiy xëccoo fauteuil yub njiital fédération sénégalaise de football journal bi ne Abdoulaye Fall mooy candidat wu Cheikh Seck ak Elimane Lam maître Senghor moom ba tey mi ngi wéy di yaakaar ci ñi ko yàgg a jàppale Madi Touré nag yéenekaay bi ne ñiy yëngu ci wàllu sport ñu ca bari moom lañu faral maître Camara moom club bu bët saalumu réew mee ko yenu Mbaye Diouf janaan nanu sàmm manko bi waaye manko booba Walf Quotidien ne tasaaroo la mujjee doon ndax Abdoulaye Fall Cheikh Seck ak Elimane Lam yépp wàcc nañu maître Augustin Senghor Sa Thiès ak Zarko moom yéenekaay booba ne dimanche ji lañuy laale tuddee booba lépp combat duel à haut risque Khadim Samb ne combat bu dangereux la combat la it boo xam ne nee na bokk na ci yi nar a gën a neex ci saison bi ñun ca loola lañuy taxaw tey ñaanal leen kenn la jàmm dig daje altine inshallah. AGT News.